mbokki borom naru gor yeksina ki tax gannaaw sunu borom bi sen aajo di safaru di faju ci dir yu gatt koku moy kan moy sayidina usman jaay borom naru gor grand marabu di borom batin borom xam xam ak borom khalwa sayidina usman jaay yalla may nako mu meuna fajj yenn xeetu febar yu demé ni dakhiliya di ay jangoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum city ak new katan gi waral touru naru gor sayidina usman jaay yermane gi mu am ci askan wi mo waral mu fekk ci len ak xam xam bi ko sunu borom bi may ngir safara sen jangoro rawatina jafé jafé yi ñu jankontel ci biir negu sey lolo waral touru naru gor sayidina usman jaay mi ngi len di yegël ni naru gor garab la buy fajj di yokale puissance manam katan mo xam fu seni at mëndi tollu nak ak bepp febru suker bu nek ci sen yaram sayidina usman jaay naru gor borom khalwa borom kurus mi ngi fi ci nord foar a dakar are 34 jakalok terrain de basket bi bu de kaolak nak mi ngi jakalok banque sebiyaw bi merina ci wetu daral bi mën ngeen jokko cabinet ci numéro yi 78 582 64 54 wala 76 019 19 19